Alamane
jëkke ka mag muy Baye Daali ak Baye Xaadim Diouf muy sama baay ak jigéen ñëpp ci kër gi ñoo ngi leen di ziyaare di leen baalu ak te di leen baal di leen ñaanal yal na leen di yàlla gën a bàyyi ñii nga xam ne ñoo nekk waa dëkk bi ak waa tund bi yëpp moom suñ bi loolu dama la koy seeral mënuma leen a fay ndax gis nga ko nii te lu dul lii itam fu ma jóge rek ñëpp jóg kon maa ngi ñaan ci sa barke liñ ci yéene ak liñ ci jëf yàlla na ko yàlla fulandi te def ko xiiwal ci sa barke waaw mënta ñàkk nag ñuy jukki ci loo xam ne ay nit leen ñoo xam ne dañoo peesal seeni ngóora ci liggéey bi. salaamaaleykum loolu nekkoon waxtaan bi nga xamante ne jërëjëf si Abdou yëkkati woon na ko avant seen bi ñaan xam naa yeneen vidéo dina ñëwaat li nga xamante ne moom matali li nga xamante ne mooy yeneen waxtaan bi kon mbokk yi lii bokk na ci jeetaay yi nga xamante ne Serigne Ismaïla Diouf dina ko def ci jëwriñ yi waaye Serigne Khadim Diouf moo ko teewaloon fii nga xamante ne mooy Pathiene ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Sahadatul Daarayni to Serigne Abdou Diouf di jëwriñ bi ànd ko mbokku taalibe yëpp ñu amoon mbégte nag ak kontaante ci teewaay bi nga xamante ne Serigne Khadim Diouf teew na ko ànd ak délégation yi nga xam ne ñoo jógee daal seen yëpp ak waa kër sëñ bi yëpp ak njabootu sëñ bi ci seen Basiru seen Cerno yëpp teewal fa kon ñu ngi ñaan ak wér